jërëjëf mbokk yi saxoo di topp seen site d'information www.baoltimes.com la vitrine du Baol ak ñi topp ci votre chaîne YouTube Baol Times TV première chaîne de télé régionale de Diourbel ñu am mbégte ak contenté ñoo ngi baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq ci tabaski bii ñu génn surtout nag ñi nga xamante ni ñoo soxoo di topp loolu di la vitrine du Baol di Baol www.baoltimes.com ak ñi gën a topp tamit YouTube bi di Baol Times TV ñu ñëw ak yéen tey jii nag di fàttali ne tabaski bi altine la woon waaye tey jii bu ñu xëyee ca mardi bi maanaam liggéey dafa am jour ouvrable la waaye ñu doxal leen xoolal leen li nga xamante ni mooy service yi maanaam est-ce que sax doo téye sa gémmiñ ndaxte kat dëgg la ne liggéey la régime bu bees bi wootee waaye li ñu gis ni ba léegi daragul xel muy yaakaar naa service yu bëri liggéeyuñ gis ngeen préfecture ki nga xamante ni mooy préfet bi il est sur place gis nañ ko moo ngi noonu ak gouvernance tamit secrétariat baa ngi dox le gouverneur mais boo demee service bu mel ni impôt domaine caabi bunt yi sax dafa tëju gisuñu fa kenn ku liggéey cadastre lu mel ni noonu état civil gisuñu mu am dara ci liggéey nga dem ci yeneen services yi ci bari maanaam dañoo tëj liggéeyuñu trésor ngi noonu gis ngeen ko tamit mu doon mbir moo xamante ne nii c'est à vous vraiment de juger est-ce que avec ça le Sénégal peut connaître un réel développement merci mbokk yi di leen indi loon nekk benn alerte par rapport ak li nga xamante ni mooy liggéey parce que liggéey ñu fàttali ne jaamu yàlla la ku ci nekk da nga cee war a dem parce que yaakaar naa képp koy fay ko tamit li ngay fay ko war na laa mën a leew di leen jox dox daje ci beneen numéro jërë ngeen jëf